Assalamu alaikum mbokk internet yi dalen jam ci sen chaîne Live SN la télévision près de vous té nak dañu dëkk yeen ci li nga xamantene moy social Live SN social li nga xamantene day œuvre rek ci tout ce qui est social ak lu ko jégué té nak ñu nekk fi ni ci yëmbal comico c'est ci ki nga xamantene moy Mohamed Sabali ñu daal kay bay rek mu daal di présenter wu ah may sante yalla bu baax baax voilà comme num ko waxé rek man maay tuddu Mohamed Sabali dëkk fi ci yëmbal comico voilà d'accord donc comme ni ngeen ko déggé mën nañu xam Mohamed fièvre bi nan la dikké waaw fièvre bi mom mën na né num ma dikké ci deux choses num ma dikké parce que commencement bi man mettu ndig la doon jambat mettu ndig dama jambat mettu ndig étant tous les jeunes comme xalé goor yépp bu sa ndigi du metti do fa nek dina da ngay dem hôpital di faju ji da ngay jënd froté di froté sa bob donc affaire bi def ma presque yag na presque 1 mois ma ngi jaman metti ndig bi mais chaque jour suma bala ma liggéey damay xey dem froté wu après su bu xawé sédd madame liggéey ba ben jour suma djumul ci février mois bi année bi passé 2022 mu danel ma lek bu ma danel mu and ak bir bu metti lek ndigi li di metti en même temps bir bi di metti après ci lañ ma yëkëté yobuma fini ci ben dispensaire bi lek fi ci yëmbal dispensaire ibadu yi ma def fa 2 jours ñu sambal ma perfusion pour calmer douleur bi mais bom nonu metti bir bi la ñu gëna yëk parce que bir bi moy gëna metti ke ndigi li après bu ma ñibisé ci lendemain bi ma tedd fi la nuit munuma nelaw heure bobu nak affaire bi mu ngi metti bu baakha baakha baax après si lañ ma jëlé yobuma hôpital CTO moy Idrissa Pouy bi ni mais bala ma genn kër gi déjà sam tanki commencé na 10 ba munutu mo won dox correctement dañ ma leung ñaari côté yépp lañ ma leung ñaari côté yépp après si lañ démé ci hôpital bi man leen heure bobu ma ngi amé douleur bu metti may leen daf leen ñu ma amuñu dal bu ma teural may len donc mën na tok ñu sambal ma perfusion après si la togué ñu sambal ma perfusion pour calmer douleur bi après si lendemain bi si suba gi la soga am lal bu ma teud waaw si lendemain bi si la soga am lal bu ma teud après ñu tek ma fofu nonu donc mën na né si bobu mu ngi tombé mardi jour mardi la tombé la si mardi bi bima tégué fofu déjà commencé won na sa bala ma genn ci kër gi pour ma dem pour ma saw problème la won waaw damay saf saw mais il faut que ma dox ay pas yu bari soga mën dem saw yi lég bama égué ci hôpital bi nak après ma expliqué nén ko may len depuis dem sawuma parce que sa muntu mon saw lég c'est lén ma défalé ben sonde urinaire en même temps ma ngi lék tamit dama séré won mënu won dem toilette parce que kër gi bo xolé ci biir kër gi fini def na fi 3 jours yo xam dama toilette après bima démé ñu def ay radio gis ñu nek ni dafa am ay boutit yu façon ñu né il faut ma def opération biir bi mais avant ma def opération biir bi parce que opération manque de vendredi té le mercredi bima teudé nelaw ba yew sentirtu mo sama tanké d'accord dama teud nelaw yew bëgg tourner mënuma tourner ba bëgg juk mënuma juk après si la woyé médecin bi manéko médecin kay mu ñëw manéko sama tanké nangotul parce que maay bëgg juk mënuma juk après c'est le jëlé big bi xoss tanké yi yeguma dara c'est-à-dire tanké bi mu bañé bañul kessé mais li commencé sama ndigili ba sama tanké yi yegutumugo en même temps muntuma def dara c'est-à-dire bo jëlum pakaté ka dag sax dumuko yegg tu comprends après ñu né donc ñu né konko instant yi tanké ak biir bi té biir mo ëpp solo parce que biir bi mu nané mën na la fagagal ñu ma légui dañuy def opération ba paré buñ défé opération ba paré après ñu djublé ci fajum tanki après le vendredi c'est lañ ma opéré le vendredi ñu opéré ma après biir bi normal biir bi metti biir bi bay mais bobu tanki mënu mësa def dara légui après ñu ma il faut ma def ay IRM pour ñu mëna xam ak yene scanner yi pour ñu mëna xam cause fièvre tanki fa la joggé exactement après cela défé IRM début bi xam nga hôpital Sénégal duñ la wax lu am da ngay fièvre ñu lay laxal début bi man jëkke def scanner bi IRM bi
ñu génn ñu ne ma ay affaire nerf la ñu ne ma affaire nerf la léegi après ñu ne ma il faut que après su ma defee intervention pour ñu jëm xool nuñ defee opération mais xam nga tey boo tëddee hôpital dafa am loo xamantene ni dafay arrivé ñu bëri si maladie loolu du man kese maladie mi arrivé bëri na mooy tëddaay bi ngay tëdd yàgg si hôpital day dem ba da lay andil ay góom loolu lañ ñaan escar léegi nag man ba ma nekkee CTO parce que lu bi ma opéré ba pare tëddaay bi ma fa tëdd noonu ak jamono jooju noonu demoon toilette dem bañ ma doon couche et tout léegi tàngoor googu noonu jàppoon sama yaram bi ba fumbi sama ginnaaw gi am benn góom bu ngande léegi bu mu amee góom bu ngande nag vu que ñun suñu famille mosuñu am situation yooyu noonu xamuñu woon comprendre ruñ léegi man bi ma ñibisee si kër gi au lieu ñu utal ma c'est à dire anti escar mais ñun comprendre ruñ may tëdd si kaw matelas yi léegi su may tëdd si kaw matelas yi góom bi di gën a ñor si biir ñun balaa ñoo dem bay rendre compte que ni góom bi mu ngi ñor fekk góom bi gasu na ba xóot fii que waa hôpital ñu ma si tamit bàyyiwuñu woon xel escar boobu noonu commencé woon a génn ci sa yaram bi wala bu muy génn femme bi ñëw na ba ci man ne ma Mahamed ma ne ko waaw mënu ma bay tëdd mënu ma del tourné koo xamante ni mënul defal dara boppam lépp lu mu def dañ ko defal moom mu ñëw ba si man ne ma del tourné parce que boo tourné wu léegi nga am escar man jamono jooju su ma tëddee su ma damay jël sama loxo su ma ko jëlee sama loxo ma làmb sama ginnaaw gi dangay gis day am comme genre ay putantaan xawma laa ko mun tuddee xawma ma boo ko bësee mu toj ñoom xamoon nañ que ni dinaa am escar au lieu que ñu def le tout ba du ma am escar mais faalewuñ ma ñoom leen lañ am ci man xëy le matin sambal ma perfusion su ma paree pare naa ci loolu kese lañ ñu am ci man koo xam mënul tourner boppam mënul defal dara boppam ñoom normalement ñoom ñoo waroon ñëw di ma tourner ba tey du ma am escar yi mais mun naa ne escar yi ñoom ñoo tax ma am ko parce que càggante buñ càggante boobu noonu moo tax ma am escar yi léegi bi ma ñibisee si kër gi tamit escar bi ginnaaw la féete woon mooy sama ginnaaw laa ko amoon léegi ñu ne ma dal tëddee côté gauche ak côté droite pour nga mën a may góom bi mu nooy may tëdd gauche ak droite gauche ak droite amaat góom c'est à dire sama ginnaaw am na dafa am gëndib dafa am ple bu rëy sama fess gauche bi am ple sama fess droite am ple tu comprends ple yooyu tamit moo wàcc ba si tànk yi di ngay gis nii moom ba si fël testen bi nële ple yi ñoo nekk noonu lépp la ma ko waral mooy tëddaay bu yàgg bi mais loolu du problème bi parce que tey nit mun ngaa am góom après góom lañ koy faj day wër mais problème principal mooy man naka laay defaat ba jotaat sama mobilité naka laay defaat ba jotaat samay tànk ba mun a jug eggal samay activité léegi nag biñ jugee foofu nag demaat nañ hôpital Fann biñ demee hôpital Fann fu ñuy defee kinésithérapie vraiment may nuyu médecin bu baax baax muy médecin bu baax foofu noonu après mu bindal ñu foofu noonu ñuy def kinésithérapie en même temps mu ne ma il faut ma defaat beneen IRM léegi bu ma defaatee IRM boobu nag sëriñ may soog a waxee feebar bi nu mu tudd ñu ne ma léegi ñu yooyu la dal muy tudd paraplégie ACA feebar la boo xamante ni mun naa ne la plupart si ay soq la ëpp lu muy arrivé ay soq nga def accident wala daanga mais man vraiment moom mosuma def accident mosuma daanu mais feebar bi dafa ma diggal nii rek voilà depuis boobu ba léegi nag ñu ngi def kinésithérapie aussi tamit ñu ngi si maamani parce que tamit Sénégal moom dañoo am ay réalité boo feebaree noo def ñu yebal la nga dem si sëriñ yi mais mun naa ne sëriñ Sénégal moom lekk xaalis lañ gën a mën a ko faj parce que liñ ci financé lépp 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 bu ñu ko dajale woon génn naa réew mi dem faju ci. D' accord est ce que mën nañoo xam Mohamed avant feebar bi di dëkkal ci yan activité nga nekkoon ci lan nga nekkoon ci lan nga doon dox avant mu lay arrivé parce que nee nga ba mu la arrivé ba léegi sa activité dafa yàqu dafa tóo dara. Bon man moom mun naa ne nekkuma woon si benn activité parce que premier chose man maa ngi woon si média bi maa ngi doon liggéey si benn site internet comme un présentateur ak animateur en même temps parfois dama doon liggéey si oto yi aussi dama doon liggéey si tata yi comme un receveur tu comprends xam rek boo nekkee jeune mun naa ne am na fooy toll doo mun a def benn liggéey da ngay fortaatu fu ne pour nga mun a am lu ne tu comprends mais man ci oto yi nag la ma méttut ndig bi arrivé nag vraiment parce que waaw jamono xam nga toog receveur da ngay toog rek ngay def fala ma méttut ndig li arrivé ma jàpp ne méttut ndig bi toogaay bi la saa yu ma xëyee forotewu dem eggal sama liggéey su ma amee interview wala du ma war dem ba dem defi ko voilà si activité yooyu laa nekkoon. Lan mooy li nga xamante ne yëngu ko ba mu la arrivé parce que nga jékki-jékki mu commencé ci méttut ndig mu dem ba ci ay biir
muñu war waccat ci tanki lan nga sentir le fait que mu xagn la ngay déplacer wu di continuer sa liguey yow lan nga sentir moment yoy no neexul mu nané dafa metti trop parce que tay nga nek jeune nek sa digg doolé sa famille yaakar ci yow nga xey am bonjour mënu to def dara mu nané lol amul lu ci neex damay teud deug la man xamna ni ndogal la yalla mako tek te yalla jour bu ko nexé dina ko teggi mais da ngay tok parfois yo kessé nga xalat yow yaay doon juk di dox yaay nekkon say activité di liguey te mënuto def lol non dafa metti da ngay teud parfois nga joy mais après da ngay retrouver wat nga xamné li ni ndogal yalla rek parce que tay ji ni tay mën na né teud teray bi ma yalla teural près lu gën ci man la près suma nekkon di dox leen mën na ma drag leen donc vraiment neexul waaw d'accord donc comme ni ngeen ko déggé amna ben mental fort bi nga xamantene voilà amna ko et que mu ngi teud certes que yombul nga ñak sa mobilité et tout mais mo ngi géré mëna ñu xam famille bi lan mo nekkon sen taxaway ci yow parce que yombul nga and ak nit bo xamanté mënu lu bopam dara lepp dañ ko koy défal famille bi nanal la taxawon sama famille mom mëna né aw ma sen fay parce que tay su mu mëne deuguer ba fi ma tollu ni mu nan ñom dañ ci am part bu reuy dañ ci am part de responsabilité bu reuy parce que tay nik nga fébar mu nané nga déllu comme xalé quoi parce que lool la fébar bi dalay déllo comme xalé lepp lo ref dañ la ka défal donc kon tay famille buñ amé nuñ taxawé lo xamanteni lu négatif la rek yow dang kay sentir té boba lo mu na la lor mais man sama famille vraiment dañ ma taxaw bu baax ñepp dañ ma taxaw bu baax ba tay ji ni mo meuna surmonter yenn ba meuna tok fi di wax ak yenn vraiment am nañ ci taxaway metti na sen côté nak mais sante yalla bu baax d'accord gis nañ ne que fièvre bi yombul da ngay dem hôpital di ñëwaat ak frais et tout donc comment ça se passait na nga don gérer lolu vu que ay analyse la ay opération waaw lolu mom yombul parce que tay niki bo fièvre peut-être mën na né c'est ordonnance boko jëndé lolou c'est lolou sa wa famille da ngay len di ruiner mais man peut-être yalla daf ma bolé ak ay nit yo xamanteni ay vraiment ay nit yu bax lañ samay xarit samay andando ñi nga xamanteni la bokkolon école ak ñi nga xamanteni ñom la doon liggéeyandol ak sama patron ñepp dañ ci japp vraiment ba tay ji mom mën di def lepp li nga xamanteni ma ngi koy def même déplacement yi tay ji ni dañ ma ci jappalé bu baax sétanuñ ma ben yon dal vraiment fumé dal liggéey ak sama xarit sama frère yi ñepp dañ ci taxaw bu baax ba tay ji lepp lu ma bëgg rek ma koy def parce que man IRM yombul IRM ay 150,000 parfois nga am analyse yo xam ay 200,000 yombul légui dal ñun len la nga xamanteni ni mom lañ bëgg ci kuñ ko jappalé may ko ni peut-être teudna 1 an 3 mois ba légui mënu ñu gis résultat bo xamanteni résultat bu ñu doy la dañu bëgg ku ñu jappalé ñu def le tout ba génn dëkk bi dem faju ci parce que peut-être duma né Sénégal mënu ñu faj fièvre bi mais Sénégal lañ lay wir wi di la jaar ndari lo mais peut-être bo génné tay dem faju ci ñom dinañ la faj ci ay fan yu néw nga ñibi ci égaler ses activités lolu mo waralon ñu ngi ñaan bép autorité ak ñepp ñi nga xam dañuy dox social ak képp ki nga xamanteni ni parena pour jappalé mbokk julitam man Mohamed Sabali nek jeune même pas 30 ans tok fi ma tok mënuma def dara fi suma fi juggé dañ ma fay yëkëti damay ñaan ku ma dimbali wala ñuma dimbali ba tay mu mëna genn dem faju ci à l'extérieur vraiment lool mom suma ko mënon am mom vraiment dina nek lo xamanteni ni lu gën ci man la té na nek lo xamanteni ni vraiment avantage la semaine voilà donc comme ni ngeen ko déggé rek mom mi di Mohamed Sabali lool lay xat ci ñi nga xamanteni moy borom bonne volonté yi à ce que ñu jappalé ko ba mu retrouver ay tankam mais aussi tamit mom ngeen liggé parce que ñepp xamné nek liko dal ni neexul et que yombul aussi tamit ko xamanteni soutien de famille la mu jéki fébar da di koy dal ba mënatul def dara donc ñuy woté rek ñi nga xamantene voilà ñoo fi nekkal ñepp di dimbali nit ñi donc ñu daal di dimbali ki nga xamantene moy Mohamed Sabali bu mu jug ci limu nekk donc Mohamed ce dernier
Voilà, ça me donne un peut-être un remerciement à l'énergie. Je suis un grand qui a témoigné tout à l'heure. Quand je suis venu à la fin de la fin, je suis venu à la fin. Vraiment, taïoul ben yon day bay ligéyam sax ñeu di nek ak man ak sama yaay vraiment ñu taxaw ma bu baaxa baax fep fu ñu dégg fo xamanteni tay ni mëna fa fajo ñu ma fay yëkëti duma fay yobbu ñimay ligéyen dool ak sama frère donc kon mënaane lool fofu nonu mbékté la fay am en fait parce que tay peut-être teuduna mais amna ño xamanteni ñu ma taxaw mais lumay déllowat di waxat rek moy que di ñaan sénégalais yi lepp kep ko xamanteni peut-être sétane nga vidéo bi ni gis lo xamanteni avantage pour son fever bi nga dimbalé mako kep ku sétane vidéo bi ni nga mën ma jappalé ci ma faju ba jugé fi ma tok wala ba jugé fi ma teud nga dimbalé ma ci lool da la xamanteni mo nek dernier moy aussi di len remercier bu baax baax sen téway parce que tamit mënaané niki amu len lu li nga nek ci jaxaré nga gis ñu la taxaw vraiment merci beaucoup. Waaw man maay tuddu Soulay Sall, man maay frère Mohamadou Sabalé. Waaw d'accord, est-ce que meunañu xam fièvre bi nan la ko diké, nan la ñëwé ci mom? Waaw fièvre bi nak mu ko diké bir bu metti. Waaw parce que jamono bobu bir mo do metti ñu yobbu ko su dispensaire bu nek fi. Ba ma démé fofu def na fa quelques jours, je pense que 2 jours. Affaire bi xawa bayyi ñu indi waat ko, affaire bi daana laat ko ñu yobbu ko sétéo. Ci buñ ko yobé cité wote min nek na fa goudi yo xamné mu ngi doon dox mais benn goudi bi deuxième goudi gi lako affaire yi la tank bi bañ tank yi nangotul joxé mais su digënté bi fofu jot nañ ko fa opérer parce que nénañu bir bi mo amone de gé bi bouti ñoo xawon fa su wir bir bi après ñu opérer ko fa ci aussi buñ ko fa opérer té dina fa quelque temps après ñu bayé ko mais jamono yoy tank yi nangul mu ñëw tëdd fi tamine ba benn temps après gomi commencé di génn gomi nak depuis lor moko sonal parce que tank yi dafa bañ plus encore mom bay escar yo yi escar yu jéggi woon dayo parce que escar yi ñen teel ñoo rendre compte escar yi ma buñ koy rendre compte ba di ko yóbbu waat hôpital pour ñu traiter escar yi fekk na escar yi jéggi na dayo léegi escar yi dañ nekk di traiter plus encore tank yi wax dëgg yàlla bëggoon nañu nañu si nuñ si jàppee daal ba tank yi mën a jotaat. D'accord, d'après bi ngeen jugee sitéo après mu ñëwaat fii nii si kër gi est ce que jëmeoon ngeen dem xooli li nga xamante mooy faju olof daal di xool yeneen solution pour mën a atténuer douleur yi et tout? Waaw parce que moment bu ñu jugee sitéo moment boobu comme opéré woon nañu biir bi ñu ne woon après loolu bu passé ñu war nañu am IRM yi ñu def pour xool tànk yi la moo ko téye moo taxoon boobu comme ñu ngi basé woon si hôpital bi jamono yooyu kiiwuñu woon de affaire sëriñ yi moom laaluñu si woon dara boobu ñu ngi jublu woon si hôpital yi rek mais après escalier bi mu ñëwee affaire tëdd bi yàgg nañu commencé di laal su sëriñ yi mais sëriñ yi tamit wax dëgg yàlla xëy tamit daje danoo dajagul am na mais danoo dajagul parce que boobu ba léegi am na quelque sëriñ ñu gis mais ba léegi lu ñuy wax dinañu assuré mais ba léegi gisaguñu dara te ñu ngi ci aussi. D'accord, est ce que mën nañu xam naka la ko dundee moom ci boppam avec famille bi ak situation bi nga xamante peut être moom la nekkoon la doon def instant boobu noonu avant fièvre bi koy dal? Waaw affaire yi moom métti na mais nag pour moom wax dëgg yàlla for na for boo xam ne wax dëgg yàlla lu mu métti boo waxtaanee moom rek da ngay yow sa bopp boo demoon bay sàlli sax yow moom moo lay dellu aussi te moom moo yor feebar bi kon nag lépp sant yàlla la parce que wax dëgg yàlla jàng na te lu mu jàng jànkam bi daal yàquwul parce que jàng na te wax dëgg yàlla mu ngi koy njëriñu waaw moo tax wax dëgg yàlla foor na famille bi nag moom wax dëgg yàlla métti na si ñoom trop parce que xam nga rek feebar bu tëdd bu yàgg moom da ngay dem da ngay dépensé ba yow sa bopp sax doo xam looy dépensé am na ay xarit tamit am na ay xamaale yoo xam ne wax dëgg yàlla jàpp nañ ci façon jàpp boo xam ne boobu ba léegi wax dëgg yàlla gars yi daal ay jàmbaar lañu macha allah moom kay li ñaan yàlla rek yàlla na yàlla gën a def xéewal rek ba mu jug mel nu meloon di doxee soxlaam. Donc ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom mi de Mohamed Sabali di koy ñaan tan aussi tamit ne situation bi nga xamante ne moo ko dal nii mu daal ci jóge ba retrouver ay activité am retrouver famille ci li mu doon dox donc ñu leen di jox dig daje rek ci beneen numéro donc n' oubliez pas de vous abonner et d' activer la cloche de notification.